waaye sëñ Mor Dia loolu nga wax rek moo ci am li ëpp ci bindee fi jamono yi dañ ko umpale ñenn ñi jaaxle ci ñenn ñi yéem ko ci melokaanam ci defar goo ko Cheikh Fall defar goo xam ne yàqu ne wut ca ginnaawam te ku tugg ci biiram jàpp moom sëñ Mor Dia waaye positifam ak ngor gi ak juddu bu rafet bi ak yaatu gi ak wilaaya gi ak baatin bi ak xam lu ne luy dimbalee bi muy dem ci Cheikh Fall ne loolu la yóbbaale waaye ak taalibe la bu doon jànge ci Cheikh Fall ak taalibe ca doon jànge ndax nee na daa liggéey ba yàgg kàddu féete ko kaw ne ko loo mën a xam ak loo mën a am ak loo mën a doon te demoo ci Cheikh Fall ba mu yar la ba nga di nër la nga doon taatanub lay la bu naaju tàngee nga ñàkk ndox allahu akbar sëñ Mor nee na mu xëy loolu la ko booleeg Cheikh waaw ne mu xëy yem ci ku ñu wax sëñ Mor ñang njar dafa ne moom kooku lay wax ndax da koo gis moom leer geeg yegg ci yàlla mu yéem ko mu ne xëy na kile sukk ci moom liggéey fa lu toll ci yetti at kooku wàcc mu jàll ci sëñ Ibrahima Wade waaw moto mooy mag ci Modou Wade gis ci gént la ko Cheikh Fall soolee gis dégg naa loolu kay waaw dafa dañoo wàcce kaamil ba noppi rek bàyyi Modou Wade gis bu dëkk ci Cheikh Fall ne ko man de jaaxle naa lool tubaab de bu ànd ak moroomam tubaab bu yàggee mu mën a làkk man ma ànd ak yàgg sëñ Bamba ba léegi mënu ko ma firi iji bu bokk ci ñuy wàccee man de jaaxle naa loolu Fall mbaadu ko ànd ak tubaab bi daa gën ko ànd ak yow Cheikh Fall fu du loxo yax yëpp foq mun ko de demewul noonu doom kàngum alxuraan bu dem sawara waaye kàngum jës bu dem sawara allahu akbar waaw kàngum alxuraan bu dem sawara waaye kàngum jës bu Cheikh Fall ne du dem sawara ndeysaan waaye doom bu njël bu fajal jotee nga xëy golo dax yéegu bëy bi fajal jotee bi ñu taalee taal jàng mu dégg ko mu yëkkati yës ba mu jeex sëñ Mor ñang ñang wàcc sëñ Mor ja jàll ci sëñ Ibrahima Wade sëñ Mor Sala Ndiaye moo ko wat am nel keroog moo jur Cheikh Ndiaye Wade dama ca paaleen waaw Cheikh Wade Ndiaye Mor Sala Ndiaye ko jur Mor Ndiaye Sala moo ko jur moo wat sëñ Mor ja am nel bi muy fii sëñ Ibrahima Wade ñu koy ziar bu baax di tax da ca ndootoo Cheikh Fall da caa wéeru baa ngi saab takk piccet na fii waaw bu dëgg ni si déwénee ñax meeg ak guerre bi sax dee su ko soppi xaalis ca déwén sa la tubaab yi ñëw dëgg sëggalu guy yi di jënd ak di ràppalu sàkketi di ngeer te tubaab déwul loolu dara waaw Cheikh Fall ni saab piccet fa saab takk moo fa piccet sëñ Mor ja nem ci kooku def ak moom yaari at ba ko yetteel Cheikh Fall ñëw kees sanc ko daal ni kees nag saa keesa lu ngeen dëggul mu yëngu ci biir kees gi ba leen ci sama keesa maa ko ci ba bala ñoo xam ne ci biir yow ma ja saa taxaw bu saa taxawee yàlla teew rasul lay génn sëñ Bamba saa waa ji génn bu ma timpaasee ubbi kees gi lu ngeen fekk ci biir yàlla gërëm ko yërëm ko kees sama keesa waaw mu tax sëñ Moussa Ka ne leeram nga sar ba ak si Thiès waaw ku ñëw mu diw la ba nga fees ñuy nit ku ñuul ak nit ku weex ñëpp nga bawoo fa ngay mexe ñëpp ngi bàyyi ko fa gaay nga Cheikh Fall gër kii Madina Fall benn fóori ju bàyyi ko gànjul yor fanweeri dong ak ñett ñu fekk ko mu toog ci bonu bente jigi jublu penku mag ñi wër ko ca la ko sëñ Ibrahima yaxin jub joxe téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ak fukki mbaam ak ñaar fukki fas ak góor naari góor ak yaar fukki nag ak ñaar fukki xar ak yaar fukki jaam yu góor ak ñaar fukki jaam yu jigéen ak ñaar waaw ak doomam mu yor ko yetti at rabatal ko sëñ mu sàmb ni ko lii làkk ci arab di ko wax ci alxuraan ci weer bi juruma ko sëñ ma sàmb am ci ku ñuy wax soxna bintu ma sàmb surtout sëñ la yaqin la waaw ñu koy ziar bu baax a baax a baax ci kees waaw soxna Bintu Masamba men mu ngoog sëñ Mor Dia daal di ne foofu sëñ Ibrahima wax dina ko nan dem siyaari Cheikh Fall Cheikh Fall sëñ Mor Dia yafal aw fas yetteet dënd yi génn ku ñu Alsaan Ndiaye Alsaan Kare te magi Mor Ndiaye Kare ci njëgeen boobu moo yor pakke yeeg saaj yi bakkat caaj kon yàgg na ci yoon wi yàgg na ci yoon wi mooy cosaanu yoon wi waaw moo tax ba ñu nee Cheikh Fall sa xiini mu ni bu xiinu du taw allahu akbar sëñ Mor Dia ne ci loolu xiin yi génn
sëñ Ablaye Sey góor yàlla waaw. nga xëy jikkoon na bay mu lab daal te teewut muy raamal sëñ Mor Ja cey wajj waaw sëñ Ablaye Sey mu kër Njaay Loo bàyyi sëñ Cheikh Sey ak sëñ Moussa ak sëñ Fallo mu Maxtaar lab daal la woon waaw te taalibe sëñ Mor Ja cey wajj waaw jëkk na ba yàgg mu ni feppi suuf yi laa xamagul ñaata la wan tur yàlla la ñuy liggéey duusi géej gi laa xamul ñaata buus la ñuy buusu par semaine wala seen saa ak tur yàlla wu leen yëkkati wu leen daan te bala maa dee xam ko cey wajj moom sëñ Ablaye Sey lab daal la woon te sëñ Mor Ja la woon raam te maanaam daa sasoon ci ku Cheikh Rafal daa sot ci sëñ Mor Ja mi Cheikh Rafal defar cey wajj le léeg-léeg xamal ni Cheikh Rafal du kenn nga xam ne sëñ Ablaye Sey képp mën naa atte adduna ak alaxira waaw ndax nee na kër Njaay Loo Tëngéej ak fu ma soob jaamu naa yàlla ba yàlla fayee ma ruuyu su ma neexee ñëpp dem sawara su ma neexee ñëpp dem àjjana mooy ku bëgg jëndeer gi rek. ku wax loolu sëñ Ablaye Sey ko wax yëgga ko ci sëñ Mor Ja am taalibe moo wax loolu sëñ Ablaye Sey sëñ Matar Silla sëñ Ali Kan Mbaaleen sëñ Mor Njoon sëñ Baye Sëriñ Fall Tëngéej sëñ Matar Xadi Géey sañ ci daara nga xam moo doon suñu buntu ci sëñ bi Baye Sëriñ Fall Tëngéej doom ji fii ni mu ngi liggéey kër goo xam ne Rasulullaay la ko liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Fall liggéeyal ko génn kër goo xam ne Seydina Muhammad rek la ko liggéeyal nga xëy disu ko donn disu ko miraas kenn du ko jaay yonent bee ko moom ku mu neex nga dem dugg jëkk wax nga laa ilaaha illallah loolu Alaaji Fall la ko liggéeyal surtout sëñ Mor Ja sëñ Mur Ja Njara taawloo yaayam sëñ Mor Ja ànd ak sëñ Ibrahima Wade bi ñëwee Cheikh Rafal Cheikh Rafal sant sëñ Ibrahima Wade junniy say mat junniy bëri gooy mat junniy bëri bi ñëw ñu tasaare ko seex yi sëñ Mor Ja sasoo juróomi téeméer yi bi ñu taxanee ba ñëpp yenu ba dem sëñ Mor Ja xool leen ba yàgg fi mu taxaw àddu jóge ca kaw ni ko waaw bu gaa yi yenoo te yéen woo bu ñu sipp ko bu ñu sippee te sippoo ñu deen fay te fay ñu la nooy def sëñ Mor Ja dugg àll jandeer bi njar bala ñag njar te yaan ak njar murit ak mbisaaw ak sën ak ndey fi bàyyi Jibril Sall dëkk mi jur soxna Debo Sall mi jur sëñ Ibou Sakkour kooku de daf mel ne bu ñu nee ba ci soldaar si moom xam waa naa kay bàyyi barkal sëñ Mor Ja taxan aw say muy bëri ko genn wàll mu takk ko juróom-ñaari takk bu ne mu tari juróom-ñaari Faatiha tefli ci daan na ma sakkal juróom-ñaari bunti sawara ubbil ma juróom-ñetti bunti àjjana ku ma yaakaar Mor Ja mbaa ku ma xam mbaa ku ma sopp mbaa ku ma sopp mbaa nga laal dara ci meññeet mi jandeer meññe nga dem àjjana bu ko yàlla topp dara allah waaw loolu xanaa jooni jooni la bu ngoog loolu mooy suñ Mor Ja daal di yenu cuub rek fab fas teg ci bopp mu métti ci bopp bi mu yenn ko dem guddi génn mbar boobu kee ñëw ko dem bay dugg montagne am diggante kees ak ci ak ndey ak ñëxit ci suñu la yàqin jégguloo waaw montagne mi tax mënta leen ndax coono bi te suñu Mor Ja amulul carte nu sa ayir rëy woon waaw mënta rëy ba diis mënta diis mukk ba weesu juróom fukki kilo mënta ko rax te bëri ko genn wàll la yenu mbar boof gi dem ba yàgg mu tàngaay yu jàpp ko mu yenn dem ci tëf ko ci taatu garab cóob say wi cëppeelu mu toog di nopp lu nekk nelaw na mbër boof gi ni ko pëkk ni ko jógal mbër boof gi laay lay wax mooy li mu tee ñëw. waaw li mu tee ñëw woon mbër boof mooy ñaxu gilaw waaw ni ko yaa talal nelaw waaye man taluma ko ma defee ne ko dem ci sa bàmmeel nelaw ba doyal seeg am nga fa jàmm mbër boo géey wax nga tàggale maag saay bokk buddi ma dee nara wow ma dox sa digganteeg li diis kon maa la gën a diis ngay nopp la tu nëppulu te yow li nga bëgg amagoo ko te ngay am li nga bëgg sëñ Mor Ja fab mbër boobu gi laxas ko ci ndigg li yenu ko noonu ci boppam neen bi dukkat ba kees ci loon bente ñi gi fekk sera faal toog seet bi war a gi tey moom seesam booba rek waaw nga njaarim mu ngoo ko nga njaarim ajjuma bi sol jàll colog am jéggis waaw mu sol colog avocat mu sera faal avocat la colog avocat lay sol moo baaxoo ñu yem day jiital lu weex teg ci lu ñuul day wax ne maa atte ñu weex ñi maay atte ñu ñuul yi soo liggéey allah maam Cheikh colog boobu. waaw daani saa taala ñëwagul sëñ Mor Ja lay wax
Mamar Talla ñëwagut ñu ne Fall ñëwagut ne tuuti say bi yëngu bi mu ne dér suuf si yëngu ba tëtt sa rek sëñ Mor Dia raamuti Cheikh Fall jóg di gàttal ko téye ci loxo li daani mag ñu xool leen bu tuut bi te gàtt góor dëgg ngi nii ci ñu yàgg ci taal bi amul ci solo xam ne bi rekk ci baax moo fa nga toll bu mel nii doom bay kooba bërim ñu lool fa ñu la yar doom baax na doom moo kañ nga ñëw mu ne maa ngi nii Fall mu séddale tey ñu séddale tey mu yett say ñu teg ko Cheikh Fall teg loxo li ci digg bopp bi mu xam démb ji mu weesu ak ëllëg ji mu jëm sa jaamu yàlla yëpp jaamu yàlla ba saasu taxaw mu joxoñ leen sawara sa jaamu yàlla mu yëpp mooy yàlla ba saasu taxaw mu joxoñ leen àjjana kenn du ko di déet moom sëñ Mor Dia Cheikh Fall ni ko rawatal naa la ci sa yen bi te booba yax ak bopp daa ngi génn bi Cheikh Fall teggee moo gën a sëq borom njañ mu ne dama toog nee doom sëñ Mor Dia toog mel ni ngay nekk ñu loolu ku ñëw muy laa xoolal bee xoolal dee góor doom nee la góor di mel waaw waaye Mamar aka bëggoon jàmbaar mu ngoog Mamar mu ne Fall mu ne réew ma nga dëkk suuf sa daa gàntu njëmbat suuf su gàntu njëmbat da nga fay bàyyi garab gu miin dëkk ba juddoo fa dina miin wextaan wa sa kawar gii ma doon laal rafatal naa la ci kawar njañ bi far bàkkaar sa tànk bii gën a toog di wut si rafatal naa la ci tànk bi far bàkkaar foo nekk bàkkaar du fa yëpp du fa nekk sëñ Mor Dia daal ni ko foofu doom xaram ma war ne ni ñuy gàddoog jàpp pom ba ca ndar ba lamp ba ca ndar pom ba ca ndar ba lamp ba ca ngor may naa la ko ku fi faatu yóbbu ko àjjana ku la neex nga dem àjjana ku la neex dem sawar luñ fi mooy yàlla sa jaamu yàlla luñ fi jaamu yàlla sa tuyaaba wala boo fi def tàllal loxoom boo ko banqué ba ca mbaggee kenn du ko àttee Mor may naa la tund jandeer moo tax Moussa Gane ko la dalal ndar jàll ginnaaw yoonu saxaar mbër moo fi gis bañ naa ko kaar Cheikh Fall lay laaj pexe sëñ Mor Dia lay wax allahu akbar waaw sëñ Mor Dia lay wax tabarkalla waaw yu bari la ko woy allahu akbar li ko dara ndar ba Ndakaaru waaw jàll gannaaw yoonu saxaar mbër moo fi bañ naan ko kaar Cheikh Fall lay laaj pexe sëñ Mor Dia lay wax sëñ Mor Dia wéeg loolu jël si waat njar ku wopp mu faj te nit ñi li ñu foog dañoo yaakaar ni fajub daf képp la waa kër sëñ Mor Dia man te loolu gën a tuut ci la ñu man te sëñ Mor Dia nee faj dof daase la waaw nee na faj dof daase la ñu ne ko lu tax mu ne dof du fen du jëw xamul grand place du naan du njaaloo xamul xeeti mooy yàlla yi ndax xel maa fa néew te yàlla toggoo di wut ak moom dara ku faj dof ba mu jël siwaat ci tox ak naan ak yàqub dara ak naan sàng ak njaaloo bàkkaar ba yow mi ko faj leen boo ko mënta garanti ba du mooy yàlla kon na faj kon na fajkat yi woo ñu déglu ko kon faj dof daase la tabarkalla waaw boo delloo seet ci dof moom mooy yàlla tox rambaaj fen am bàkkaar yow mi ko faj yow la loolu di ñeel ndax ña sosoon lislaam ba léegi buñ ne ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasuulullaah ñoom seen tuya kon moom ku mu fajaan garanti na la. ku mu faj dalay garanti duutoo mooy yàlla duutoo tox duutoo naan sàngara duutoo def lu bon te defarug Cheikh Rafal te defarug Cheikh Rafal la ko defar moom allahu akbar noonu la laan def nga mel ne Baye Cheikh Ndaw rek waaw da nga yor saaga da nga yor bàkkaar bu la yóbbu sawara mu saaga la ndey nga am kersa bàkkaar bi jeex allahu akbar ngay jigéen ji njaaloo mu làmm sa kanam duutoo njaaloo tey waa jire Cheikh Ndaw waaw Cheikh Mor Dia loolu ba yàgg tey mag ñi ba Adama waaw tey mag ñi des ba yàgg mu wokk tànk yi jibb nit ku jibb ci suñu Mor Dia des ko mos a gën jibb fi njàpp mi yem daa bokkute kaw gi daa ñuul njàpp mi fi mu yem ba ci weyi tànk yi daa xees pecc mel ne lu bëgg a weex ko lii nag mu ni ca Badar laa ko jàppoon boobu ak léegi tujut allahu akbar daal ne bi ma gënee àddina aw ma tur maa yottu yàlla Yuusufa noo yem daraja tey waa jire waaye maa ko ëpp doole nag dama am ngërëmul yàlla ngërëmul sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal saa waaj waaw doom ji juddu mu tudd ko sëñ Moussa muy xalifaam bu njëkk doom ji tega ci mu tudd ko Rasulullaay muy sëñ Modou Njar tey waa jire xale ñëw mu tudd ko Cheikh Raya Fall muy Xalilullaay allahu akbar Moussa Ablaye Moussa Téere mu jaami sey sëñ Abdou Bousso nga xëy sëñ Bassirou Fall mi leen quartier moo jur yaayam Bassirou Awa Jaxate waaw Bassirou Awa Jaxate xam nga Bassirou Awa Jaxate ak Soxna Fat Diop Masayer Awa Jaxate ak Soxna Fat Diop Masayer ñoo bokk ndey waaw Fat Diop Sayer waaw sëñ Mortala sëñ Aliou ak sëñ Aliou ak sëñ Baara Ndiaye ak Awa Jaxate Diop waaw ak Awa Jaxate Diop ñoo Soxna Fat Diop sama Masayer ñoo bokk ndey te bokkuñu bàyyi biñ ñibbisee ci géej gi Cheikh Rafal rafaatale ko moom Saliou moom ci Assane Awa Jaxate kon Assane Awa Jaxate ak Bassirou Awa Jaxate bokk ndey ñoo bokk ndey Cheikh Ibrahima ki maam Saliou ki maam Saliou bokk
moo tax bu ñu mës a màggal si sëñ Moustapha Fall bokkut suñu màggalin wii nu màggal waaw ku ne beru sa kër rendi la nga rendi di seet sa morom rendi na wala rendiwul ab màggal gu dëkk demul woon noonu ku sa morom amul ndawal da ngay wut ndawal jox ko ndax bañ ngay toog sa morom toggul ñii nag xew léegi da ngay rendi yetti xar ak yent nag cee di soqi ginaar amul njëgu nag doo ko mayoo tànk mag ñi ñoom dañoo doonoon benn ci yàlla bokk nu ñu koy wutee yéeneente ko moo tax ñu teel ko am nag moo tax ñu teel ko am waaye doo aju reetaanante daawuñu ko def donc li ñu tey sikk dañu xoolante ayib daawuñu gaare nit léegi nag da ngay gis koo xëy daa gaare ba noppi du ko mu gaare dina ko gaare bu wutee ko mu gaare mënta gaare ki gaare wul moo mën a gaare waaye ki gaare ba noppi mënatu la gaare parce que oto bu dem garage mënatu la client mënatu la dem mënta fii mënta accident ndax fi mu toog du fi jóg loolu mooy ñam te mënta lonk kenn est-ce que sëñ Moussa Fall day wut wenn nag la wut jox sëñ Mor Ja boole ko sëñ Baara Njaay moom nga xëy cere la ñuy togg rek waaye naw yi bu ñu ko séddoo dañ ko sóomoon ci li sotti nu xorom ak ndox rek ci jébbi yii ni ciy boole nu amu ko woon duñ ci def gerte duñ ci def duñ ci def lenn xorom kaani yàpp bi ndox mi sëñ Baara Njaay doomu sëñ Ibrahima Njaay la waaw sëñ Baara bu ñu rendee naw yi ci digg béjjëni lañ koy xaaj ku ne yóbbu benn béjjëne ko nopp ko baxam bakkan ba ci sayu genn sëñ Mor Ja fab xolom naw yi tegal sëñ Baara sëñ Baara fabaat xol bi dikk ni ko ma mar moo ne ko faal mun ko nan ko seetloo deseeloo ma dara nit ku ko jox sab xol deseeloo ko dara xolay baax mooy bon te lépp boo ma sab xol yow day boo baalu nit ñi li ëpp ci nit ñi sawaara lañ jëm ndax lii lay jëg ak li nga doon bokk sëñ Baara Njaay seet loolu sëñ daal di ko ku la mën a wax dara lu yàlla gërëmul raw gi nga koy raw ci yàlla ak ëpp doole gi ko ëpp doole ci yàlla képp la la ñaane waaye yow doo kenn allahu akbar sëñ Baara Njaay loolu seede sëñ Mor waaw loolu Baye Cheikh Ndaw wax na ko te it sëñ Baara moom yoonu murid laa la ne ku ñu la ni moo ëpp Baara sëñ Baara Njaay baatin dangay làqatu wax ko waaye bu ñu jàmmarloo du ko wax xaas la bari le sañ-sañ la bari le bët yi jëlaadal moo ko dàq gis day dégg géej ak géej di dimbali tey ji ak bu ëllëgee di waxtaan ak yow ba noppi dem bar sax lijjanti fa ba noppi ñëw lijjanti ko la ci àdduna sëñ Baara daana def loolu bar sax gi dina tax ñu laaj ko sax maanaam waaw sëñ bi am jorloo sëñ Mourou Moussa yónni woon wax kay cey waaj sëñ bi am jorloo taal bi suñoon sa tuur moo ñaari magam dañoo ànd fekk sëñ Tuubaa ci yéen fekk suñoon sa tuur li bind mu xaddu maxtaan daal déedéet soxor laa fulkul ma so sëñ bi daan baaxoo bu yëkkee ci Mouhamadou day réyal turu Mouhamadou yi xongal ko ku tumbal ko teg ci baaraam bi siyaar ko moom sëñ Tuubaa bi bind ba dëgg ci Rasulullaay noonu la daa def sëñ am surtout ñoom mu jox ko téere bi nag mu di ko yeesal bu ñu yëgsee fa mu yëgsee woon sëñ am surtout xongal foofu réyal ko teg baaraam mu ko am surtout ku la sant loolu mooy ko danga xëy sa bëgg nag sa dara dama ëmputul sa mboor laa topp sa adduna alaaka dara ëmputuma su ma nee dama ne nga ne su ma nee indi nga ne xam su ma nee na dem mu dem su ma nee na ñëw mu ñëw lu ko téye ñu ànd leen sëñ am surtout bi mu ñëwee këram nag toog sëñ Moudou Moussa nekk ci digg tawat sëñ Cheikh Mbacke ñëw yónni sëñ Cheikh Mbacke sëñ Cheikh Mbacke ñëw sëñ daal sëñ am sa ni ko damaa bismillah ñu dem ci élément bi ñëwaat waaw su fekkee ne rësi xam naa jàpp na sax ñu ànd ak Baye Cheikh Mbaye Yaram xam naa su ko defee ñu dellu si waat sax ci Baye Adama Sarr moom am na fu mu toll fi su fekkee ne rësi jàpp na ñu ànd ak Baye Cheikh Mbaye Yaram waaw léegi bismillah waaw sëñ Abdou Lo ñëw sëñ Cheikh Mbacke ne suñ am satu sëñ Moudou Moussa daa tawat ma bëgg nga seetal ma ko yow miy wax ak sëñ Tuubaa ma demal ko barsax te moom mu toog fi ndax doomi sëñ Tuubaa kenn amul wutaatam ci kaw suuf allahu akbar sëñ am satu ni ko ni nga may laaj ko sëñ Tuubaa jàppam benn toog ci mbaam jàngu gi ci biir neem bi jeg beref boobu ku ñu wax muudu ka mooy root te teen tey bu tudde di ko sotte muudu ka moo ma ne ci làmmiñ man du ma nit jinne sàngam laa damaa jëblu sëñ Tuubaa mu ne ma àndil ak am satu waaye maa jinne sàngam dëkk barab sàngam moo la wax loolu moom wax ci làmmiñam laa néew ma bay du nuyu muudu kaa ma wax allahu akbar cey waj sëñ am satu jàpp ba noppi tàllal baaraam bi jëme kaw xalangu satala gi sànni satala gi mu réer ci biir beref mu jóg taxaw ni sëñ Tuubaa nee nanguwul tey nanguwul ëllëg ku ne yaay fàttul sa bopp
allahu akbar. mu nañ wooyee kon sëñ Dame Diop loolu woo sëñ Dame Diop loolu sëñ Moussa ko daa bëgg ma demal par sax mu day xëy wala daay gont cey waa ji laaju paas moom xëy gont rek lay laaj ba xam damay xëy wala daay gont gaa yi ko ci yónni woon Colobane te joxoo ko par amul place mu ne mënu maa dem te ni mu di saa def lañu ba sax la ko yónni waaw moom nag da ko ne gaa yi demal ma par sax mu ko daay gont wala day xëy cey waa ji mu ne ko loolu ci soob mu ne ko kon naa gont bu ci suba sa ca yor sëñ Dame Diop loo ñëw ngañ li di gelaw ko mu teel cey waa ji mu sukk si ñun su ne ko loo gis mun ko waaw dem naa ba ñëw de ñu dem ci sëñ Moussa cey waa ji bi ñu yeggee sëñ Moussa ne ko ana loo gis mun ko dem naa waaye tibbati nañu ndaw yi tag nga raxaso yi waaye dañ ni kenn du ubbi dara te yegg si woo allahu kenn akbar sañu parce que gépp nga ne teg suñ doon buggal banaañ la kuñ doon isaab banaañ la ku doon dem àjj nag fa nga toog yëgatoo fa dara du yëngatut ngir nga bete nga ñëwee sëñ Moussa ne ko kañ leen wax ne laay ñëw mooy ko ñetti fan yi baral ba ñetti fan yi baraloo ci la sëñ Moussa wàcc allahu akbar sëñ Cheikh Mbacke ñetti fan bi mu ko amee ci xilaafa gi adduna ak alaxira teew na ci loxoom teew koo sukk diraam cey waa ji ngay defaat ma ngay defaat du jëw du fen du yàq alal ku yàlla bind ku yàq alal la mu muñ ko du jëw ku yàlla bind ku ko jëw baal na la ki xëy gont laaj ko million ak ki mu ko jox ñoo yem ku yàlla bind yéen ni la fi jàmm nee maa sàllo yi jikko ku ko jikkoo doon sa ku yàlla bind sëñ Cheikh Mbacke si ngay defaat léegi sëñ Moussa waaw sëñ Moussa Mbacke ngay defaat ma tabarakalla waaw parce que léegi suñu war ga cey daal di dil si moom ñu desuwaat nja waaw lu del si ñett cey waa ji suñu war ga daal di sukk fiam Cheikh Fall ku leen dem Mor la sëñ Bamba jóge nga ci Mor Ñang Ngar jóge ci Ibrahima Wade ñëw ci man jàpp ñëpp gi nan dem ma yóbbu la ci kii du jël àdduna ak alaxira lu ma defal nga jël cey waa ji jàpp ci loxol sëñ Mor ja it sëñ Touba njaarib waaw sëñ Touba ni ko jàkk comme teg banaa daa teggi baag mu ne saa baaram Cheikh Fall ko foo jëlee bu gàtt bii allahu akbar mu ne ko jandeer la dëkk de mu ne suuf saa gàntu njëmbat waaye dañ fa bàyyi garab ga fa juddoo allah ndax mel na waxtaan bi cey waa ji daal ne ko kii de xanaa war nga koo xàmmi sax Cheikh Fall Fall bu Mbàkke noo ma ko xàmmee la ma xàmmi ko cey waa ji ay waxam mu ne ko ba nu doonu nit te ñëwagunu àdduna kii daana nu ñetteel c'est waaw sëñ Mor ja cey waa ji daal ne ko bisimilaay Cheikh Fall ren si mu ne nañu yàkkali mbax Cheikh Fall gas am pax ba mot ci mètre nangam sëñ taa ni ko sërtul ko ci sëñ Mor ja dugg ci biir pax bi taxaw sëñ taa fab satala sotti ci tànki sëñ Mor ja ba saf la gi jeex cey waa ji ba mu ngiisee ba gees sëñ taa ni dëll génn yëpp la Fall jàppal Cheikh Fall jàpp ci càmmi sëñ Bamba jàpp ci ndijoor ñu simpi teg nee cey waa ji sëñ Mor ja nee na fi ma sëñ Tuubaa jàppan ci mbag garaatu yonent la ma fi baal allah fi ma Cheikh Fall jàppan garaatu wali yu kaamil la ma fi baal ba dafa rafaatale ma jinni soow jante may li kayit yi cey waa ji loolu wax ñu def lu ma tere ju baax allahu akbar c'est ba nit ñi defa ni la ba nit ñi defa ne damaa xam luy lekk nit te damaa jubóog jinne yi ak rab yeeg këyat yi ak njuuma yi ku ma def lu ma neexul ma boole laa ñoom allah ñu ne daal dem mu doom te du ma wax noo xor lu ma del sëñ Bamba ak Cheikh Fall ma ko wàll te li ëpp ci nit ñi yàqu nañu ci sëñ Mor ja ngir loolu te dëkk nag ku fa dem ni sala maanaam masalal Macky Sall moom Sénégal ku fi ñëwoon tàmbali di dóori ay bala ki garanaat di fàddaka di dem ci palais di toj léegi moom la jikkoom loolu wér na moom ah léegi nag sëñ Mor ja noonu la mel ci tuddu jandeer ak soowu jant ku fi ñëw te legatoo lu di ko jaay nii laa toll nii laa xam mu dammate la te doon ko laate cey waa ji waaw ndar ba la wax ndar la wax loolu dafa sori ah comme ba ca ndar balaa ko bi ci ngor koo fa gis bañ naa ko kaar kooku lay laaj pare sëñ Mor ja lay wax am na droit ci maanaam lu fi waay jaam yàlla mu fab am na droit ci lu fi waay mooy yàlla mu fab mu def ko muy tuyaaba kenn day kooku dikk ci sëñ Fall jox ko nag lu ko kenn mës a jox dégg naa kay noonu la meloon na sëñ Fallu waaw da koo jox fukki atam ak juróom la ko jox addi boole ci doom yi mu jur yëpp cey waa ji xaala la ci jàngal mënta jàng sëñ Fall woo ko ñu mu jàpp ci tuñ mi ne ko sa bopp bi aw arab xëju ci waaye tooke naa si làmb ni loo wax yàlla def ko allahu akbar moo tax xaala daan wax ni du ma wàlli waaye lu ma def wàlli lu ko dindi Cheikh Ibrahima sëñ moo tax bi ñu àndee dem ci sëñ Saliou
da ko di yent laa baax la jur gi ma sëñ Mor ji jur ci ngërëmu sëñ Tuubaa ma judd mu tuddee ma Cheikh Rafal moom xal ma dëkk dajeeg yow ma dëkk dajeeg sëñ Tuubaa jamono gëm ko dajeeg yow jamono yow sëñ Saliou kur yow yaa ma ko gën a yow sëñ Saliou sëñ Saliou sala mos day loolu ku ko baale sa dara bona dut adduna galaat allahu akbar sëñ Saliou ko wax sëñ Saliou wax ko loolu moom xaalis kilifaam sëñ mu dingaat mu ànd dem fa mu summi daal yi gars yi saare ko daal yi mu génn jublu ci garabu sëñ Fallu gi nga xëy ci la ndaale neen ci nem gu réy gi naaju tàng ma summi samay daal jox mu mel ne ci gën laay jaar sëñ bi tàng ñëw ba ci ron garab gi mu farag laay mu ne kër gi di soreetut mu ne ma dama demut fenn naaju nga bañ ma lakk ma ba tax nga lakk ma fay naa sa jayi mag sa jaanam allahu akbar naaju nga bañ mu lakk ma waaw ba tax nga jox ma say daal li naaju lakk la yow sa tàngooru sawara fay naa ko ëllëg wala allah sëñ mu jëngal wax ma loolu sëñ Saliou ndaw dikkat ni kaay wuyu sëñ bi bàyyi car na faal waaw mu ñëw sukkat ci kanamu sëñ bi sëñ bi ne ko sàlla moos day moom sëñ Saliou waaw sëñ Fallou Sam ak Diang ma ngi fi neen dañoo barkeelu woon say doom ci daara yi ndax sa daara ju sa doom ne di su fa jëmmi jinne du fa jàpp saytaane du fa jàpp njóoma du fa dugg dara du fa yàqu ma bëgg ni nga indi fi ñu barkeelu sama daara ji sëñ muru lu mu toll ci fukki doomam ak nangam jugo ci ak donga yi ñu ko jox ak Saliou mi mu ko tuddee waaw Saliou mi mu tudd Saliou mi mu tudd sëñ Saliou xam nga sëñ moo ci tudd la sëñ Saliou doom dégg naa loolu tudd mu kéemaan la ko sëñ Saliou tudd ci gor ci mbuur ndax sëñ moo daa xëy kër mbay ci liggéey ci mbuur takk na ay daja doomi sëñ mu gànjar bëkk démb la làqu liggéey la wàcc liggéey ñu dikk ne ko soxna si daa am na gone mu ñëw ni sëñ Saliou man de sama soxna daa am gone ci fajar nga ñëw fi ci yor yor te yow laa ko bëgg tudd te mënu ma laa yóbbu njàng nga di ko tuddee mu bëgg nga tudd ko léegi sëñ Saliou ne yoon sëñ Saliou yónnee gàtt ñun di gàtt bi ci mbuur liir bi nekk jandeer sëñ Saliou leewu kaale diir bu gàtt mu ne bisimilah ñu leen di gàtt bi ci ëtt bi ñu leen di gàtt ba te njar liir bi jooy sëñ Saliou moomu ku ko ëpp xam-xam ñu ci réew sëñ Saliou ko tudd sans gis tubarkal baax na baax dañuy desuwaat tubarkal tey du tubarkal santaat nañ bu baax a baax a baax a baax waaw loolu day wane rek defaru Cheikh Ibra la kenn xamul ndax Cheikh Ibra lépp lu mu defar rek boo ko xoolee xam na lii defaru na waaye defe naa sëñ Mor Dieng ku ko xam wala nga dégg ko da nga xam ne defaru Cheikh Ibra la waaw te ñu ngi ciy ziar baax na njabootam bi mboolem xalifaam bi sëñ Mourdia Aminata mooy xalifaam waaw ñu ngi koy ziar bu baax waaw di ziar nag sëñ Mamor Dia moom day sax moom sax moom ziar baax na sëñ Abdou Ndoye moom waaw tubaarkal ñu koy ziar bu baax nag bari xam-xam te maanu ma ngoog tubaarkal tarafet na mu koy liggéeyee nga xam ne mag ñu bëri di nga wax rek daan nañu seere ci moom ku mel ne Baye Cheikh Ndaw waaw nga xam ne loolu mu la wax ci moom waaw Baye Cheikh Ndaw daan dem kër sëñ Mor Dia dégg naa ñu wëlërante woon loolu ay juróom-ñetti fan daana ko fa def moom Baye Cheikh Ndaw Dakar googee ca rondal ga la saxam Dakar ga ca pénc ma ga ca ëtt ba rondal sëñ Mor Dia ci la saxam daa dem ba Dakar gi yenu alal lal bi ñu toxal ko ci beneen côté bi mu dem ba yenu pujum néeg bi ñu di sëmpi néeg bi ba Dakar gi mu jóg Baye Cheikh Ndaw moom Dakar gi amaguti doom ba ni mu singalee Baye Cheikh Ndaw day ñëw foofu boo ñu daan daje sëñ Ibrahima Fall Ndar gay na ñëw sëñ Ibrahima mas na maa ñëw kenn ñëw ni ko sama doom damay liggéey retraité bëgg ñu empoché saa doom kii ni ko saa doom day examen bëgg mu at mi ko lay joxe addi sëñ Ibrahima toog ba yàgg mu ne da ngeen man na war gi day dem te li ngeen ko sub daa tuut soo koy leen ci lu bari ñu ne tekk mu ne kenn ki saa baaraam ni ko sa yaay daa engagement sa yaay daa wopp ba ñu ëpp ko fukki fan ak juróom lekkut naan ba nga ne waxtu sàngam lay dee mu ne ko waaw yaay dafa mu toll ku ma ne dee na du ma ko weddi mu ne ko boole ko ci kon sëñ bi moom sëñ Ablaye Sall lu ci sa nangam yaa ma xamul waaye ñi indi wopp yi ba léegi bi jël si yi xam nañu Ablaye Fall kan man ki la du lañu bind raadu waaw waaye nag boole naa ko ci faal mun ko dem la ñibbi boo dee fekk sa yaay ci buntu kër ga muy laaxlu bi waaj ñëwee ci buntu kër gi la fekk yaay mu taxaw tënju dinaa goro bi laaxal ma laaxul bi sax bu dagut mu door a yoo ko biir sool sëñ Laay
ponkal yaa góob. tubaarkàlla su fekkee ba tey rési jàpp na ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbaye Yaram moom nag dañuy bëgg mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi xel jotaay bi su ko defee ñu gën di mën a soññ ko bu baax a baax ci Cheikh Ibra ak ci lim daan digle ak lim daan tere waaye ci lam yaroon mag ñi ku mel ni sëñ Cheikh Mbaye Yaram ñu fàttaliwaat rek mbokki taalibe yi ne doomi sëñ Yaram Mbaye la moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridine ñu ànd ak rési kon ñu teewlu sëriñ Cheikh Mbaye Yaram tubaarkàlla lu ma sawar a tontu la moom boo gisee ñu di ko indi ci moom it ba tey moog lii weesu rek dama la naan mag sàngam nee na ma Serigne Fall mi nekkoon chef de quartier Mbàkke Bawol xam nga ko waaw kookee mbirum yalwaan wax na ci sama baay man mii toog Cheikh Madou Fatma ma nett li moom it mbirum tux wax na ci ak Cheikh Ibra te ñaar yi dafa bari léegi ci réew mi ñuy sole sagar defe ni ku leen séen ni ay Baay Faal lañu te fekk Baay Faal yi sax xamuñu leen ñoom ci boppit ci seen bopp it xamuñu Baay Faal yi mbirum yalwaan Cheikh Ibra dafa amoon benn taalibe bu mag bu ñëw Baay Ibrahima Njaay daa xëy gàddu ay mbuusam kii yëfam wër dem yalwaan ba xam ne daal woomal na mu ñëw guddi ci njaareem palanteer bi nga xam ne moom la maam Cheikh daan ubbi di wax ak nit ñi di nuyoog ñoom fa la yegg si teg saako yoo xam ni wóor la def ak pepp ak yooyu ak yaare saa yi mat ak mbëpp ganaar ak xaalis ci poosam dal di boof ci palanteer bi ngir bëgg bu Cheikh Ibra xëyee bu ubbee rek mu jëkk a nuyoo biñ demee ba yoor nee na nijaay Sëriñ Fall moomu ci Mbàkke moomu mooy netti loolu bis bi guddi gàmmu ci Thiès nu nekk fa sëñ Abdou Sakor a ngi ci biir moo nu koy nettali ni bi nga xamante ni maam Cheikh nee na tell palanteer bi ñu ne ko Baay Ibrahima jógal sëñ bi ubbi na mu dal di ne bëreet làmb jiba ji la ca nekkoon moom la nuyoo ñu wat mbubb ganaar gi saako yi joxe saayu matt wi ne Cheikh Ibrahima Ibrahima lii yëpp yaa ko indi mu ne ko Awa Fall ne ko foo ko jële mu ka Fall dama ko màjjaale woon rek mu ne lii lépp yaa ko doon wër di wax kuy joxe ngir yàlla ñu naan la am yàlla jox la nga di ko dajale ba mu toll nii mu ne ko waaw mu ne ko xalaas bu àllaaxira sun borom doo di fay ñooñee doon wax am yàlla jox la di leen fay ba nopp yow bu boobaa looy fayeeku ne mu cel mu ni liggéey leen liggéey wër kat ma ni liggéey leen liggéey wër kat te loolu la doon def kenn musul la ni dégg nga ma sama dajeeg Cheikh Ibra Fall fenn mu yelwaan moom talu ko woon da doon liggéeyal sëñ Bamba ki nga xam ne du jeexal dara boo ko liggéeyalee yàlla fay la loo xam li doo xam foo jëm ak moom kooku jarul yelwaan yi kooku kay demal nga jënd moo tax ñii bëgg a def métier yelwaan ma ni dañuy tappale dañoo bañ tàng dañoo jubadi waaye di tuddoo Baay Faal yi waxuñu dëgg fii xewu fi waaw loolu su ni xewoon su xewoon fii li sëriñ bi santaane duñu ko mën nun soxla wunu déng ko nu sarax dañuy dem ca àll ba liggéeyi ñaq dikk jox ko sëriñ bi defal ko ca lam bëgg loolu moom la Cheikh Ibra nekke woon ñi mu jur ñi mu yar ci la ñu nekkoon nun ñu fi des léegi nga xam ne noo fi nekk noo ne ci bopp tool bi loolu yi ci la nu nekk man de samay tool nga ci Casamance fa laa nekk waaw kër gi ngeen ma fekk de bu ma joxee sama sasu addiyee xam naa nag moom ci murid yu saay yi laa bokk ndax xam naa ni kër gu mel nii sama sëriñ amu ko waaye nag benn politicien du la ni maa ko joxe de benn politicien la ko commencé ca Senghor ba kii fi nekk de benn politicien du la ni moo ma ko jox
ab commerçant benn du la ko waxe ca tool ya rek ñaq rek indi ko fi ndax fii Tuubaa gii man wax na ma ak sëñ Abdou Lahad mu ne ma Cheikh ma ne ko Fall mu ne ma Tuubaa gi ne la wóor ni lépp looy def ci lu baax defe ko fii moo gën defe ko feneen ndax xam nga ni loola dama dagg ko ba la nu wax ba yegg si foofu rek xam nga ni man damay liggéey Serigne Touba laay liggéeyal Serigne Touba nag ku koy liggéeyal Touba gii nga koy liggéeyal ndax na lu wóor ni bis penc fii lañ koy attee mbaa du fa sori boor sëñ Abdou laata ma ko wax billaahi waaw léegi mbirum tux soldaar yi sëriñ bi joxe la woon ñu demoon 14-18 Cheikh Modou Faat moom may wax ak sama baay ak baay Cheikh Tall Gallo ak sëñ Basirou Fall ak sëñ Modou Fallou Fall ak ñu bari dañ caa bokk daf maa nettali ne ba ñu ñibbisee dañoo ñëw ci Cheikh Ibra ak seen tenue ak seen sikkar mun leen doom dem leen ca sëñ Bamba ma leen yebalan ba noppi ñu dikk kër gu mag ak seen sikkar sëriñ bi dégg leen dal di yónnee ni nañu nemmi ko ñooñu ñumu ñu dikk nemmi ko dellu si ni ko waa kër Ibra Fall ya demoon ca guerre ba dee sëriñ bi génn nee na ba ñu toogee ba sëriñ bi génnee ba wër leen ba jekki lañu door a yegg suuf boobu ak murit dara duggagu ci boobu murit du dem mukk di joxe ku dul kilifa doo dem ci sëriñ bi di ko joxe na nga fexe ba teg ko bët rek waaw ndax teg ko bët moom dana tax a gën sa morom waaw nee na sëriñ bi ne leen dem ngeen ba ñëw ñu ne ko waaw Mbàkke dem nañ ba ñëw ci sa barke ndax xam ngeen seen borom lu mu leen defal ci loolu yi ngeen defi woon ñu ne ko Mbàkke loolu de buñ sañoon xam ko ndax xam seen borom defal na leen ci li waroon yéen ci seen jëmm yi seen digganteeg seen borom mat na li leen desi ci seenu dund lu ngeen fi jëfati ci yiw seen tonnuwaay la waaye yéen seen digganteeg seen borom mat na nee na ma bañ dellu seen ak ci maam Cheikh mu waxtaan ak ñoom laaj na leen sëñ Fallou Fall nam fa defe ñu wax ko mu ne leen maa ko jëkk yëg sëñ Bamba doom ba ma ko yëgee ba wax ko mu ne ma Ibra Fall naka la Modou Fall di def ba dem te tàgguuma nee ni war ngees woon ma gannaaw ab diir mu wëlbati ku jàkkaarloog man ne ma Ibra Fall wax nga dëgg de fi ma sëggoon def na bàq bee ma wax ne ma Modou Fall des na fa ay Ibra Fall na nga ko jëli indi ko mu tëdd fi mu war a tëdd mu ne doom ba ma sëñ Bamba joxee ndigal loolee kat suufa sa borom si ca laa jaare ba yegg si fa ngeen doon xeex waaye gaa yu baax yu bari des na fa léeg-léeg ma gis luy leer ma defee ni moom su ma fa demee du doon moom ba na ma yegg ci moom nee na nag ba mu nuy yeewee nag ni mën ngeen a dem tàlli ji la sëñ yaaram ni gaa ñi toog leen nee ñu toogaat sëñ yaaram ni maam Cheikh man de dafa am lu ma bëgg a laaj maam Cheikh ni ko yaaram loo bëgg a laaj mu ne ko tux laa bëgg a laaj waaw daf ko ni li ma bëgg a laaj de bu doon lu ne ci téere duma ko laaj kenn waaye yow mi xam li ni ci téere yi xam li nekkul ci téere yi yow laa bëgg a laaj bi mu ne ko loolu lum mu ne ko tux laa bëgg a xam ndax sañees na ko wala sañeesu ko nun ñi toog fi yow ba nekkee ca guerre ba am na ca ñoo xam ne dañ daan tux ba indiyaale nañ ko fii man yaaram nag dama bëggut a jëfe loo xam ne xaw ma àtte ba mu ne ko doom wax nga laaj nga lu mat a laaj sama gën gii may toxe bu leen kenn ci man la ko doon wax ko ba muy ñetti yoon mu ne ko cigarette nag doom ñàkkee teggin yoonu sëñ Bàmba la kon tuxkat yi nañu xam ne tux bokku ci bi sama nijaay waxee loolu nettali lool yi sëñ Mat Jóob dal jàmm xam nga ko sëñ Mat Jóob dal jàmm moo ca teg ne man it damaa fekke ci njaareem
maam Cheikh yéenelu du ma ni benn bàyyi ma ko net li maa fekke booba xàmmi naa Cheikh Ibra nañu ko wëral kuy tux nañu jël tabala ja wër quartier Cheikh ba Madina Fall Cheikh Ibra Fall ne kuy tux na nga ñëw te indil ko la ngay tuxe nee ñuy nit ñi ñëw di indi gën di indi tuuba di indi yax di indi paqueti cigarette ba mu toll ni këpp këll boo dëpp ne Cheikh Ibra teg seesam rek ba yàggum na ndax ñëpp ñëw na ñu ne ka Fall ñi fi nekkoon de te dégg ko ñëpp ñëw nañ ne mu ne kan xool ne lii lépp yéen a ko def ñu ne ko awa Fall mu ne baleen ko day wàññikat waaye du yokk ama ni baleen ko tànnal leen ma ci yetti naanu ñu tànn yetti gën ni jox ko mu jël genn def ci jibaam jël genn jox sëñ Basiiru Fall jël genn jox yaay Fat Jóob Mbañik moom lañ daan wax borom baaxoñ ñi taalibe bu jigéen la boo xam ne bii bu Cheikh Ibra noonu la mel dal di ne ñaar ñii saña nañ ko ni ma ko saña yéen ñi ci des nag baleen ko day wàññikat waaye du yokk kon gaa yi nga xam ni jaaruñu fenn du yëguñu benn baax ci seen kii dégg nga di tux kañ la ñuy am ndox nañu bàyyi tux kenn lañ ko santul ñooñee koy def am na lu ne ci ñoom am na beneen maam boo xam bi sëñ maam Moustapha Fall moom maam Paala mi jur yaay Ummi Fall caatum maam Cheikh Ibra Fall ñoo bokk ndey ak baay moo ma wax ni ma moom it day toog na Cheikh Ibra di ko tàngalloo genn sata la mu def ko ci maxaris waaw maxaris waaw nii lay demee ñu sëb lonk ci satala gi mu tiim taal bi nee na Cheikh Ibra xam naa jekki na ba soxla naanu ga di ko wër ba romb ko rek nee na cas satala ga nee te fekk man satala gi mi ngi bax nee na mu naan wékkaat fa ne bi mu ko defee rek mag ñi ko séen dal ne yee sëñ bi de gën gaa ko réer ñu dal di daw ba gis ko dal di koy niyal jox ko waaye nee na ba mu taalee ba ñoon di lu mat ñetti yoon dal ni xalaat doom li may dikkal ba tax may def lii su ma dikkalee su ma fekkoon jigéeni wérul ju toll ci weeram ma rey ko moog doom ji bàkkaar bu mënumaa wàcce ba indi ma fi ma gën gi indi waaw kon tux ku ne war na ko moytu tux bokku ci nañ ko bàyyee yéefar yi ñoom ñi ko liggéey nañ leen ko bàyyee waaw yooyu yar daal loolu moom xam naa ko ci waaw yéen itam sant nañ leen ndax lu mel nii sunu alal la ndax bul fàtte bi may tàmbali la ma nijaay Cheikh Madou waxoon danoo yor seen alal ku nu nangoo jege ci yéen nu jox ko ku nu nanguwul a jege it nu yóbbu ko mag nag day def boo ko gisee mu dof da ngay nemmi ko la ko tax a dof bu jaree dof nga dof ni moom bu ko jërul nga daw ko ñun foofu la tàmbalee woon ak noonu ah ndax jar na ko daal ñu ñaan rek amiin Baye Cheikh Mbaye Yaram tubaarkàlla santaan nañ bu baax a baax mu doon sëñ Yaram Mbaye di ñaan suñu borom nag yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér ak njabootuk sëñ Yaram Mbaye gi yëpp nag da nga soññee bu am solo bi nga xam ne soññee na ko te mbokki taalibe yi duñ denc bés bu yàlla sàkk rek dañu laaj kan mooy Baye Cheikh Mbaye Yaram ak moom ci jën jëmm la ndax xam nga mag taalibe yi moom magi Cheikh Ibrahima daf leen a yéem ba nga xam ne ndax la ñu waxoon ci bunt bi rek Baye Adama ne mag ñi la nit ñi lañ war a xam ndax lépp lañ def
xam nga ne lii nga waxtaane tey si sëñ Mor Dia Njar umpoon na ñu bëri waaw umpoon na ñu bëri ndax mag ñi rek lañ war a waxtaane ndax soññee li newoon ci ñoom ak pëseef bi ñu amoon te bu leen masaana gis nit ñu ndaw lañ daan doon Seydina Aline lu am solo tuuti ba pare mën a yanu ay bërigo soo déggee li mu wax si sëñ Mor Dia Njar ndeysaan di ziar njabootam gépp waa ahlu Njar yëpp ñu ngi leen di ziar ndaxte bala muy ñëw si maam Cheikh Rafal jaar na si ñaar ba mu àggee maam Cheikh Rafal ba mu ko defee li mu koy defal ba noppi da kaa yóbbu si Serigne Touba mi dul jeexal man loolu li ma si jàngatee mooy am na lu mu doon ni si maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maam Cheikh Rafal ba muy dem si Serigne Touba am na si ñu mu jot a jaar ba noppi ba mu àggee sëñ Touba ba ko sëñ Touba joxee ba noppi da kaa maraleeg borom maanaam kon sëñ Mor Dia daal kéemtaan ak sëñ Fallu mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne du jeexal dara ak ni mu taxawoon ak moom maanaam foofu dafa ñëw ni sëñ Fallu li nga nar xam naa ko sëñ Fallu ku lu nar waaye moom sëñ Moussa naal jumaa ji nga ñëw dolli ci naal bi faatu bàyyi ko fi keneen di naal bañ naan waaw sëñ waa ji la sëñ Fallu luy pexe man takk naa say kaake de mën ko tekki ko sëñ waa ji la sëñ Mor Dia mën ko mën jeexal naa tàkk mën ko mën jéelum sëñ Mor Dia ni ko mën jéelum war na waa dundal ci àddina fanweer at ak juróom dagg naa fukki at ak juróom jox la allahu akbar nga mottali jumaa ji sëñ waa ji la sëñ Fallu ne ko soo ko defee bu suba ruugi tàggoog si jëmm ji la ko tàmbalee njar ca Dakar ga ba kër nga yéeg si fii ci ron xay gi ci digguy texe koo fi rob ma yóbbu ko àjjana allahu akbar te ci kenn du mën a tàggale yow alburax mooma lay tàggee allahu akbar waaw keroog bi ñu fàcc na liggéey ci guddi gi ku ñu wax daam joor daam loo berkoom moo ñëw ni sëñ Fallu sëñ Mor Dia day gis naa bi alburax ngàbb ko di wandeelu moom jumaa ji waaw ma la ko gën a fuuf allah daan ne la ko tàmbalee njar ba këram si fii ci guy texe ku mu room nga dem àjjana allahu akbar fukki at ak juróom di ko caaxaane sëñ waa ji la ñett ma sa joxe seen ruu ci addiya ñett ko ma sa def ci àddina ñett sëñ Tuubaa moo ma sa dagg fukki atam ak juróom ba ñeent jox sëñ Mudu Musaa addiya sëñ ma Sàmba tekkee ñetti at te sëñ Mudu Musaa wóor a toog xëy fa daal sëñ Tuubaa du ko war a denc waaw sëñ Tuubaa ne ko bàyyee fi Rasulullaay moo ma gënal ma defi toog te yaay Rasulullaay dagg fukki atam ak juróom jox ko addiya Rasulullaay moom sëñ Tuubaa sëñ Mudu Musaa ñu la binati sëñ ma Sàmba fekke wax ji dagg yetti atam teg ca muy fukki at ak juróom ñett loolu la toog ci xilaafa bi allahu akbar lii sëñ ma Sàmba moom itam waaw góor yàlla la waaw ñaareel bi sëñ Mor Dia képp moo mas a dagg fukki atam ak juróom jox ko sëñ Fallu addi ne ko ngir nga mottali jumaa ji yëkkati doomu yëpp jox ko sëñ Fallu ne ko koo fi rom mooy bu gaañ loolu sëñ Mor Dia def na ko sëñ Fallu mag ñooñu bokku ñoo gune yi léegi yi moo tax ne wuñu seenuñu leen fenn déedéet kon moom li ko delloon Njar maam Cheikh Rafal moo ko fa dël moo ko dël Njar waaw ndax daa ñëw jébul ci moom mu ne ko bàyyil Njar tijaan groupe sax mu ñëw sañ ci Njar ba lañ dëkk ba sottuut mu ñëw sañcaat peste bi ñëw faagaagal foofu atum peste ba waaw mu ñëw sañcaat ci wetu xur wi déeg bi dex gi daa taa dëkk bi lakk fanweeri dababam juróom mu ñëw ni Cheikh Rafal fu ma sañc mu tas fu ma fee lakk na nag par mu ne ko dangaa dëkk ci kaw may loo ma te may loo nga ko fi te kaw dangaa dëkk ca tund wa may loo ma dëkk nit ki nànk te nanguwul ko féete kaw moo tax mu lakk kër ga demal ca xurway taa garab yi meññ ay nen limon ak new dëkk foofu la àddina àllaaxira bi fekk suñ moo ñëwul fàkk dëkk fu yi gas teen yi ndox mi jëm kaw bi ñu wuree per yi ba dëkk bépp sotti ndox mi dandu lii dandul toll ci 1 kilomètre door a ne foofa di taak mbottee door a neex suñ Mor Dia dëkk jinne ji ñaar 50 ñëw jébul si moom jinne waaw 50 gi ngay gis dut 50 gaa yee ko lim ci tubaab waaye jinne ji moo tudd 50 waaye loolu mu la wax tey fara jàmm ñëw tëdd ñëw jébbul fara jàmm nga dëkk ay numaa di go ala jëbbe si est-ce que Baye Adama ñooñu xamul leen noonu ñen si moom kat damay yëm ni nga miinu seen tur yi nii moom la yëm loolu de fara jàmm mu ngi dëkk ay numaa di go ala jëbbe si foofu la dëkk ba sëñ Mor Dia di sañ ci meewaat
te sëñ Fallu digal ko ko mu yóbbu fa sëñ Modou Dendiar mu di sëñ Modou yóbbu fa sëñ Cheikh Dia sëñ Cheikh mu di yóbbu fa ab taam sëñ Modou mi ñu ko duppee fara jàmm ci ay numaari googee la dëkk fa la jébbaloo sëñ Mor Dia jinne ju lafañ la su xëyee bay jéggi tëli bi téeméeri dooma koy topp oto bu ko engagé soo yeexee mu daane la moo tax accident yi bari ci kër googu 50 ak konka jinne la konka jinne la ñu ñëw jébbalu sëñ Mor Dia konka moom mooy fan konka ab jinne la tur bi moo tudd konka jinne ji ak yàllay mbare yàllay mbare ma nga dëkk ci mujj ca Kayaar encore loolu ko boole jinne yi parce que moom dañ naan dafa bëri woon jinne maanaam jinne yi ko yaakaar toll na ne adduna bi Sénégal boo waññeen Sénégal par benn par nit ba mu yegg boo waññee jinne yi nit ñi jeetu jinne yi duñ jeex ndax xemmam li Cheikh Rafal def ci moom defaroon na de moom defaroon mi ngi mel ni sëñ Babacar Lo bu Thiès bu Thiès waaw aalem la abit la kaang la fóore la tafsir la waliyu kaamil la am ngërëmul yàlla te gisagut ak Cheikh Rafal dégg na loolu waaw bi ko jinne yi la jëlee witt nag ci waalo ak Kajoor fu mu jaay ñu teqatal leen amul du muy def mënatul a tal muy naa dem seeti Cheikh Rafal bi mu ñëwee Cheikh Rafal del ko Thiès mooy toxoon Thiès dugal ci sama kees gii sama kees gi dara jinax du ci dugg di bëtt li ci biir te ku ci dugg raw te bu la gisee daa ko teg ci kanam loxo sëñ Tuubaa daa ko teg ci loxo sëñ Tuubaa moom kees caabi ji moo koy ubbi su yeexee ñëw sañ ci kaw sara daa ne tey naa ko kaw sara maa moom foofu déggu kaw sara ba ca barsat maa ko moom tey sërif maa moom kaw sara gi ci kees maa moom daaru bay rek allah akbar tey sërif sëñ Mor Dia daal di dësuwaat nag njar sañc nag ak jinne yi ku dof mu faj ku wopp mu faj ak garanti leen ndax bi mu demee ci sëñ tool jox fukki at ak juróom addiyee daal di fanweeri at ak juróom laa war a jox ñoom naa sañ fukki at ak juróom jox sëñ Fallu sama faatoo fanweeri at ak juróom kenn du romb saa doom di ko rob garanti naa kenn du fi dee waaw fanweeri at ak juróom waaw toog na ko yoo xam jenn doomi sëñ Mor Dia faatu bi fanweeri at ak juróom matee ñu ni garanti bi mat na am caatam di sëñ Moussa Dia moo ne góor bu amee fukki at ak fanweeri at ak juróom ku ko def duma ko moo tay daa ragal war na noo man lu ne sëñ Mor Dia ngoo ñoom yàlla nañu fi doole sax te yàgg waaw ñoom gis nga Dakaaru lampe bii ci war oppam bee ca Ndar ku fi dugg di ciili te jubóowoo ñoom tàgguwoo leen weesu boo dee ndax lu lay song mën nañ laa baag moom te dara lu leen romb song la te nga yëg ko dañ faa mas a dem toog sëkkar si tudd yàlla ba yàgg sëñ bi de te liggéey moom sëñ mu Dendiar ñaara moom ma ne jàpp mooy duggeen fi wopp du leen fi sibbur du leen fi fàdd seytaan du leen jàpp njuumu di leen jummal du leen fi ñaan lu amut waaye du leen fi mën a mooy yàlla waaw du leen fi mooy yàlla foofu jaar ci yàlla tey boobu gaar bu ko mas a tàggu ku nekk dem tukki bi ab dir yank diggal la boo summi koo doon jigéen ni moom ba kër nga dellusiwaat ci moom allahu akbar mu du yàgg ma toon waaw sëñ ma tarxe jigéen mi nga xam moo doon suñu jëwriñ ci moom bàyyam sëñ Ousseynou Gueye daa dajeeg sëñ Tuubaa tund Louga sëñ Tuubaa woo kabas ko mu ñëw mun ko noo tudd mun ko Ousseynou Gueye mun ko al Ousseynou ci ngir bandi xoolee seen nga bokk demal wooyu moom mu saxeer mbay ñu dem wooyu sant si mun saxeer mbay sëñ Tuubaa gisee moom def ak moom dil siwaat ni ko foo bàyyi ko woon mu ne ko bawal mu ne ko toppal saa joxoñ ba sow ba gis fa dex gi fa ndox di balaw law yi nga dëkk foofa suñu seen liggéey bàyyi ko nukk maan ak bool di nga xam ne diggante gàdd ngay caar fii ak mbol tooñ ak ñaaro kër Demba Jàll ñaar téeméeri buntu kër la ak fukk ñëpp bàyyi faa la ñii di waa kër si gaawa ñu ñëw am na fa juróom-benn yoo xam ne Serapha leen dugal léegi góor ñu ngi ci dëkk boobee waaw am na koy wax Moussa Ndiaye jaatoom Cànne Fay njaaraw Baye Yoro Mbaye njaaraw Birama Fall njaaraw ceeri Baye Fall yoo xam ne talaata jooju ñoo ko bokk talaata Serapha jooju talaata ji waaw
talaata ji ci waaw Cheikh talaata moo ñëw jëpp Cheikh Rafal dégg naa ne ko duñu ma for gi tax di suma tàmbali nit kenn du ma ci senc te xanaa man damaa bokk tam gaawu damaa gënam lu tax mu ne gaawu sëñ Bamba gaaw jàmm yeex jàmm talaata tal ko maa ko fab naa ko xarfal ci ñetti téeméeri jullee fanweer ak ñett cey toggal ab reer moom Cheikh Rafal cey talaata moom talaata dañ ko gaafaloon waaw kenn gaawutu for gi tax du ci daloo kenn du ci tukki kenn du ci sence kenn du ci senc kër dugguma la kay bàyyi mbéykan xandi kay nee na ma làmmiñu Cheikh Ibra seen nopp mu ne ku ci xëy xëppam ndox kese da nga gudd fan na nga bëri wërsëg waaw mu nga léegi talaata ñu wax loolu Cheikh Rafal li ko toogal wut ñetti téeméeri julli ak fanweeri julli ak ñetti julli jubal leen dugub néegu góor daa di ne togg genn mbana gi aw nag la daa def ak bëri góob ceeb Cheikh Rafal sóor ci bëri góob sangal def ci lem diwu ñor am soow diwu tiir miskit yàpp mburu ak nàkk baa mu naa njabel naa leen doom njabel naa leen doom waaw néew ma bari na néew ma neex na waaye bari na doom daal ni ku ci ren def na la ngay wàll yi tey allahu akbar moom Cheikh Rafal ñetti téeméeri góor ak fanweeri góor ñetti góor nga reer benn reer ñu def la wàll yi kooku kanam njaba ngoog maa ngi ziar Baye Ndiaga Diop de mu ngoog sëñ Mor Dia waaw mu ngoog sëñ Ndiaga Diop ku baax Baye Ndiaga Baye Fall waaw ba nga nee jàpp rek sama xel laa dem ci moom te xam naa mu ñuy seetaan dana xam ne tax bi mu koy tàtte ne dawunu tàggoo cey wàcc de bu dawunu tàggoo te réew mi noonu li rekk Ndakaaru ko gën jubli waaw fuñ toog mu tudd la waaw Mor Marème Diop Alaaji Mbar Diop ci yëmbal ak Mor Marème Diop gaa sëñ bi Dakar ñooy yaayam ak ñoo bokk leen cey wàcc de sëñ Cheikh Fall yoroon na waajur ci ndey ak ci baay fu ko neex mën naa yërëf Ndakaaru mu ngoog ay moom Cheikh Ibra la gëm de mu ngoog sëñ Cheikh Fall yoroon na waajuram bàyyi ak bi fi bàyyi ko sëñ Cheikh Fall bàyyi ko jox ko sëñ Modou Ablaye mi nga xëy ku gën a yaru ñëw ci Baye Fall cey wàcc de waaw cey sëñ Mor Dia daal di del si woon njar nag maasale ci tund jandeer nag cey lu waay jaaxle mu def ko xam ne wul taalibe bi jëlay wuyoo kii Fall lay wuyoo kii Mbàkke lay wuyoo kii si lay wuyoo kii Laay lay wuyoo kii Sekk lay wuyoo dégg naa kilifa yëpp daan nañ ko fekk si foofu tout ba ci njabootu Cheikh Ibra gi sax kenn kuutu fa mos ta ñëw amul ñëpp dañ fa daan ñëw ku ñëw muy la garanté naa di ziar sëñ Cheikh Ngonda ku tax xoog ñoom la sëñ Cheikh Ngonda waaw day kéem taanum sëñ Touba cey yooyu de sëñ Cheikh Ngonda day kéem ni suñ maam Saliou Ngonda saa bigee moom Cheikh Rafal boo ne kéem taan mi doon kéem taan doon ne ko ci kiñ ko te muy Ngonda saa bigee bu mag bi nga xëy moom lañ tuddee nguur yaa suñ doog yi nga xëy ku ne jumniwu ci ñu sant Fall cey yooyu de sëñ Cheikh Ngonda sëñ Abdoulaye borom dër bi moo ko yar cey yooyu de sëñ Abdou moo ko yar moo sëñ Abdou Mbaye Kéré Baye Malick Fall mel sëñ Ahmadou Seck maam Ahmadou Seck mais sëñ Tuubaa daal laajte juddu na wala juddoo ba mu yetti at te ñu koy egaloo ci Thiès ay yàlla waaw waroon xanoo atte xuloo ba mu ngoo cey yooyu de Baye Cheikh Ngounda sëñ Cheikh Ngounda bi mu fi nekkee ba sëñ bi ni ko yegg nga ci yàlla yeggale daala ci tuutaay gee ma ci jaaxal waaye nag jaaxaluma ndax kii ji gën a tur ci oto te boo tapaanee moo koy yëkkati cey yooyu de sëñ borom dër bi moo wax loolu sëñ Cheikh Ngounda cey yooyu de ñu fi bàyyi ko njëkk sëñ Moussa kéewum sëñ Tuubaa mu def ci moom la ko soob nga xam ne ñaari doomi sëñ Tuubaa ko ñaari doomi sëñ Tuubaa ñoo kii daa sarf ba mu fees kii ñëw yël ba mu wàcc mu rokkas ba mu fees mu teg nii cey yooyu de nga xëy jëm ji tuut waaye moo ëpp taw feeñ na ci jëmm ji yàlla na ko fi yàlla sax yàlla na fi yàlla yàggal tubarkalla xam nga Cheikh Rafal du nit téere bi ñu naan naxaju boo ko bëggee xam kër Cheikh Rafal ngay dugg cey wàjj de waaw naxaju boo koy jàng duggal kër Cheikh Rafal kër goo dugg fekk na ju mel noonu foofu rawatina sëñ Mourou Mint jëmmi sëñ Mourou misaal doom yi mu yar ak ñi mu yar boo jàngee naxaju rek gis toogin bi jataay bi teggini wax ji teggini xool teggini bind teggini jëf teggini topp teggini gëm teggini wóolu que sëñ Mourou Mint la ne mu ngi naxaju cey wàjj de muy naxaju xam lépp yaru ba ne di tax mën a faj lépp muñ ko xam si ko ñëpp maanu ci raw taxaw nige ëpp doole doo nokk taw dimbileet loo taxaw ci mbedd di maa def nangam cey wàjj de ñu ngoogu waaye Baye Adama jotaay bi de bëgguñu mu jeex mukk te
soldat si Cheikh Ibra Fall yable woon. waaw bi sëñ Touba laajee. xam nga sëñ Cheikh Mbaye Yaram laal na ci. waaw dugg na ci ba tudd sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate. waaw Bass Awa Jaxate. ak mag ñi niñ fonke woon booba. jamono Bass boobu Awa Jaxate. ak sëñ Fallou Fall taw Cheikh Fall. ak sëñ Mut si taw El Hadj Malick. ñoo bokkoon benn néeg. loolu bari na ñoo xëy ci réew mi. defal nañu ne El Hadj Malick. amul taaw bu dem quartier. dañoo defal ne sëñ Babacar Si rek a dem quartier. waaw sëñ Mut si taw El Hadj Malick moom sëñ Fallou Fall ñoo bokk ñoo dend benn armée. gis nga bi ngeen solee sëñ Tuubaa laa taxaaf la joxe. waaw junni téeméer fukk ak benn. am na ñu ma dégg ñu ne ñetti téeméer ak fukk ak ñett di toppandoo jëy suñu badal. ñenn ñi ni day suñu la. ndax turu Cheikh Fall mooy day suñu ñetti téeméer fukk ak ñeent. xëy boo peesee Cheikh Fall bee boor. te ci bee boor Cheikh Fall te ñetti téeméer fukk ak ñett yee. Cheikh Fall war. boo ne Mamadou Falilou Mbacké ñetti téeméer daal fukk ak ñeent di day suñu. soo tegee suñu Fallu ci bii balance teg waa badal ci bii balance suñu Fallu wat. suñ Tuubaa wut ci laa taxaaf. bi istira bii moom la def. ñaan sallallahu bi laylatul qadr ba ci xayru min alf. junni boobee. ñu tënk ko ci bi istira bi boo ko asafee junni kott la. sëñ Tuubaa ne ndigalu yàlla lépp junni la man nag digal naa leen ni yàlla digalee bi istira bii moom ay xayru min alf saa yu tànn si mooy daal ko dugal ci biir Cheikh Fall dugal ca ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ci groupe boobu. daal di laaj Cheikh yi Cheikh ba ne indi ñetti tari bi. am na ci séeréer boo xam ne. daal bi sëñ Gaawaan mu sëñ Mor Diouf Ndorong dimanche jii di ñëw sax la gàmmam bi. daa woote ñëw mu joxe ñetti ponkal ci séeréer si. sëñ bi jullee leen ba noppi bu ngeen fa desee seen bénéfice dem àjjana. su ngeen ñibbisee lu ngeen dund seen bénéfice mu ne man de saa taali bi tey ñibbisi si jàmm. kenn du fa faat. allahu akbar. ñëpp foofu ñibbisiwaat. bi sëñ Bass Awa Jaxate demee. ak sëñ Fallou Fall sëñ Mut si taw El Hadj Malick. xeex bi takkar naa si. bay Mudu Mbaye saa yëpp toon Sàmmanaar Mudu Wade Jës bu. Baye Yaaram Mbay moomu. Cheikh Gallo Tall. Mor Ndiaye Dioum Ismu Joxaane. moom la maamam daan liggéey ci port bi suñ ko fayee solde bi mu dem ba ca waaxu Ndakaaru bi mu dugal xaalis bi ba poqataan mi laal doxul mun sëñ taa jot nga ma jotuma la sama addi yango gis nga ma gisuma la sama addi yango bi sëñ taa ñu bisee ci géej gi woo leen seen njàmbi Joxaane bi ko ni jaa jëkkër bi yëtti sa loxo loo tàmbal ci géej gi téye sa loxo ngoot mooy naa la nga wët def naa la ngay mbëldi loolu neex na ci bu saa su taxee lu may Rasulullah jox ci àjjana bokk ak yow seen njàmbi Joxaane ndeysaan bëgg dem rek ab sëtam a ngi nelaw muy yaa seen Joxaane di mag ci xaw balla Joxaane ndeysaan soldaar yi ñu ne ci lool xeex bi takkarnaase benn bi sëñ Baye Mourou Messa nee ne ñu retoon sàmmanaar mu xëy rek moom mu doon gis ñu jamoo gis fetali tàkk bi ñu si ci iman afi silmani yi yox ni annama daafi li ku lépp doon kaas yëpp la bu xëru orom yi fetal yi di jëlee gudd kenn daanutu ci nit ñi moom gis ba yàgg ne ñu ko ca takku sant ca suba jot ñu xëy biñ leen ma bali takkarnaas ñu daane ñetti officier tubaab bi ak ko ni leen santé yéen bu leen fetal di leen santé ñuy jamoo gis fetal yi di jëlee suñ demee waxtu rey ba mu bari ñu ne tëdd leen niral bu ñu tëddee fetal yi jolli bu kenn yënguwut tubaab bi wéer seen i fetal xuur ci seen biir di seet ñu jóg taxaw ñu dañuy dee di dekki mooy leen attention waaw labet bu mag bi daal leen seet ni leen rek ngeen mën a def ñu dee ndox bu ñu duggee ci gaal bâtiment bi bay dem ngeen bëtt gaal gi mu ji gaa yi dem ba sori ñu bëtt gaal gi toq Cheikh Fall nekk njëriñ suñu baag mu ñoo koy jug toog feneen daal ma sama Njaay mu ne Fall Ibi Ngoone Njaay mu ne Fall moom la Cheikh Ngoone Njaay moom la Cheikh bi yónnoon ca dégg ca teen ba ca gébbu waaw te jinne yi teex ak moom la ko waxee waaw mooy to Cheikh na dab leen ko waaw dab leen ko ndax daa bëgg a tuur ndox
yoon mi bàyyi ko àjjana bu bëggee tikki tuba ji rek gis yoon mi bàyyi ko àjjana mu takkaat mun def leen ko doom yoon mi bàyyi ko àjjana di ñëw biir Tuubaa la defe ne bu tuuree ndox mu laale ko te sa diggante mu moom ak fi ndox mi yole toll na fi asamaan si fenk fi jant bi daa ne bët yi daa toll ci wukki bët yi day toll ci wukki bëgg a gis tubaarkalla bi gaal gi bëggee gaal gi toxi nag Cheikh Rafal jóg suunu baa mu ne Yaram Mbay mu ne Faal kii ma Samba Njaay waxee mu ne Faal mu ne gaal gee la muy wax neexul mu ne mu ne gaal gi bëtt nañ ko ñaari bëtt ndox maa nga mel ni tuleeg male capitaine bala doo bind ci loxo càmmoñ leen neexul ne gaal gi dina diig 5 heures ci ngoon baa ngi mu ne ñokke jóg tànn ñetti téeméer ak fanweer ak ñett moom Cheikh Rafal wut junni ak téeméer ak fukk ak benn ñett yoon muy laa taxaaf mu ñetti junni ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett daal koy jox ma ngi dama yët ko sëñ Bamba nee ko sama doomi yàlla yi bu ñu la doomi yàlla yi mooy ñiy liggéey moom mooy ñi tërbiye doomi boppam mooy suñ dégg naa ñoom doomi yàlla leen daan wax kay doomi yàlla leen daan wooye mu tërbiye kat yi doomi jéblukat yi moom doomi yàlla la doomi boppam yi mooy ñi sant Faal ñoo ko sëñ Bamba fop xale ma gi rëdd ci digg bi lii aw nii mu ne day laaxan wala day joxe addiya Moussa mu Ndiaye xëy na quoi xanaa nga seet li yow mi wax ko xaalis waaye man ki ko wax sax jotuma xam ne mu wax ko mën a xaalis bi moom boo nee ko day laaxan waaye nii nopp yi fàkk kaala gi ba cati nopp gi mu suñ tuwi téye ci ni boo nee ni Ibra Fall dégg naa ko ba mu yett yoon bi mu yokkaloo mu jukku Cheikh Rafal jóg taxaw ni ko boo gisee sëñ Bamba te mu yoo yàlla naanoo sàngara sa ndoxum bët ci la sëñ Tuubaa di toog damay bañ mu fekk ba ci kaw sees mu defee damaa beew waaye wax na dëgg doom su dee dégg naa ko yàlla da koy dégg su lay dégg seen i àndaale doom ndeke sa ay wax ñor na sëñ Bamba waaye may leen ma saa bopp mu ñëw am seen daal ni teg ci ci bëyti gi muy baraag bi ci njëriñ waaw baragum ndànd bi tege ci biir yor colo baaxoñ gën ni tëll génn ni nii loxo yi ni njaay yokk mu ne Faal mu ne sama yokk ñor na sëñ Bamba li may gaawal yegg Albert naa Lascandie fekk naa sëñ Bamba ca kanam gaal ga ma def ci ginnaaw di puus ba tàkkusaan doom ba tàkkusaan fekk ñoom battalante ci biir sëñ Bas alxuraan sëñ Masarullah moom sax ndax moom lañ ko tuddee Bas Awa Jaxate daan ni bàyyi Mudu Mbay sax yéen yoonu coon sàmmanaar jox leen ma naanu gi nii leen mag ñi bu kenn salit bu kenn faatu gaal gi du dii allahu akbar cey waay teel foofu tuut ñu dem nodd te ñëw bisimilah tubaarkal ñu dem resi ànd ak nodd te ñëw tubaarkal jërëjëf Rési ci nodd gu am solo tubaarkal Cheikh Ibrahima nee na ñëpp lañ ca wookat kon nañ ko taxawuy ji war nañ koo fonk waaw dégg naa ci waxee sëñ Modou te daana faral di wax loolu lu bëri su masaan a dégg mu naa loolu ñëpp lañ ca woo de kon nag lañ ca tee wuy ji war nañ koo fonk de tubaarkal yaa ngi woon ci soldaar si waaw bi ñu demee ba gaal gi dig def si te Cheikh Fall walloo noonu moom sëñ Tuubaa Cheikh ne ba takkusaan sëñ Basiru Fall moomu Awa Jaxate waaw moo leen ni gaal gi du diig Mourou Mbaye saa mu ne Fall mu ne ko waxal mag ñu ni gaal gi du diig mu dem ba sori bàyyi Mourou Mbaye saa moo ma nettali loolu mu ne na ma dem ba sori dellusiwaat ndax rus koo wax su gaal gi diigee ñu ni doomi Cheikh Fall si yàlla itam ne ni gaal gi du diig te la ma wax amul te sëriñ bu waxee ab taalibeem lu amul dootu ko gëm nee ma dem ba sori dëppaat mu ne waa bàyyi Mourou Mbaye saa ma ne Fall mu naa demoo waxoo man ko wax dëgg yàlla Fall waxuma dem ma de moo ko demal yéen Cheikh Fall lay saa bàyyi Awa Jaxate ma jur soxna Fatou ma seere la bokkal Fatou ma seere moo soxna Fatou Issa mi jur maam Cerno ñoo bokk lépp duma doomantu ñu leen gaal gi du dig bàyyi mu may saa ne ne ma def ak mag ñi ni leen doomi Cheikh Fall ji di sëñ Bassirou alxuraan sëñ Bassirou Fall ne Awa Jaxate ne gaal gi du dig nee ñu fab seen ndànk lañ ko ñu suy ci sukk def ci seen musoir yi dëkk ko suy naa ko yàlla ak sa bàyyi ba ci njëriñ di ko wis ne baa mu ni ma gees ne jublu toog sama naar mu ni Fall mu ne jox ma naanu gi gën toxu gi lay wax mu jox ko gën toxu gi mu bàyyi mu du sax jox ma béy doju béy yi nee ma jox ko doju béy yi ak ngëndalul bént yi nee ma kos mu glacé
yan nees baa ngi wàcc nga mun ma jox ma tarmuus bi def café gi ma jox ko tarmuus bi def café gi bi ma ko gëjamee glace gi ni tàcc wesaaroo monsieur tarmuus bi gël-gël yi mun na ko toq ci digg gi mu mel ni biir ma xam ne ku suppi glace ndox ku suppi glace sawara loo digg mën nga ko nee ma yuuxu ak ñeenti xale yi ñu ne gaal gi du diir doomi Sarafaal ji wax na ñu mu sànni ñetti saxaar ne àll bi mel ni jantu mbooyu nees bépp wàcc ne sëñ Fallu Faal nga toog ne sëñ mut si taw bu Alaaji Malik nga toog ne nees tuuti ne gaal gi ne suxeet ba toll fa mu tolloon kenn ku su xamul fu ndox mi jaar Sarafaal ne doom sama doom ji mat na doom ma nga fab teg ci ñaari bën ya benn ndox dematul benn ndox ñëwatul doom ba 5 heures jotee la gaal gi teeri sëñ mut si daan ni sëñ Fallu Faal taw ba Alaaji Malik xooku mas naa jaar suñ Kaabara ñëw na njëriñ sol mbaxanaam ak i dàllam ñëw nuyu sëñ Tuubaa maa ngi ko sumbil sa dàll yi ak sa mbaxana mi kees gii mooy ñu kenn ku fi dugg mbaxana ak i dàll yaay kan mu ne may mut si taw Alaaji Malik suñ tàlli tëll génn ni bari ko mbaxanaam ak i dàllam ñu solaat mbaxana mi ci kaw bopp bi fa waa dàll yi jox ko mu sol suñ tàlli nikk ci tikk dàll bi waa xuuti bayti gi ne gees ni bu kenn jëw moom sëñ Tuubaa bu kenn jëw ku takkee àdduna bëgg a dikkee ji àlla nga bëgg ko santal ngeen di ci àjjana ngeen di ko ñaanal tira ngay àdduna bu kenn jëw dugg ak moom si biir génn moom bi ñu ñibbisee sëñ mut si moo ni suñ Fallu Faal loo xam ci suñu sëriñ bi ak suñu baay bi mu ne ko loo ci xam yow muy def noo jullee ba noppi ni bu ngeen fa desee dem àjjana su ngeen ñibbisee seen bénéfice waaye bu ñu góorgóorloo bu ñibbisi mu njëkkanoo faatu mu njëkkoon faatu ki lay jullee ndax dina mel ni sëñ Tuubaa sëñ Fallu Faal ko du ne mel kat mu ne kon man bëgguma dellu mu ne ko waxaale noonu ñëw yaa ko gëm dipti yàlla seeg man nan boo ko dee looloo tax ñu dee ñu faatu ci guerre bi ñoom la Cheikh Faala Ngoo dégg nga jooju waay Cheikh Faala Ngoo kon bii gi sërëm bi buy maasale ak kàmba ki xul xamewul jàngi ak montagne xamewul xuru xul day maasale ñëpp la fi leel koo defe ni Cheikh Fall néelu ko fi la ko may jàmm ak lam fa am jàmm ak lañ koy jox ci jàmm Cheikh Fall ak ko may ba mu koo ëggul kenn moom sëriñ bu toog ci xaw ni tugg tey toggalu di laaj addee di tëb lee ñuy raayoo bu woon Cheikh Fall kenn du ko am Sénégal baa dama daa mel ne day da ngay teg foofu sa loxo ñu dellusiwaat beneen jamono xam naa du yàgg nag de fan yi ci kanam rek waaw ndax mel na ni moom fi ne xam naa am na côté boobu bu ñu fa xasee dugg moom boo saagunut te jotaay bi du yomb waaw su ko defee nga mën a tàggoog mbokki taalibe yi ñu ngi balu ak ñëpp ci dégg kàddu yi lu ci jub loolu laa ci jublu ak ngeen bëgg ak xamal leen kan mooy Cheikh Fall ci li ñuy doomu aadama ñi may xam wala li mu mën a xam waaye la Cheikh Fall doon la sil xori nañu waxan Babacar ak Omar ak Ousmane ak Aliou ne yonent bi takk ngeen bi ngeen gis waaye gisu leen jëmm ji tàmbalee ci suñu Aliou Thioune mi kilifa ak rajo bi ak yéen ñi nga xay yéen a toog di ko fi nekkal tey am laaf daa baaxee say picc ndax picc mënut dem bàyyi laaf yi te laaf yi mënut dem bàyyi picc kon yàlla na ngeen yegg fa ngeen jëm te yegg fa réew mi nga xam ne fi la nekk muy su réewum Sëñ Tuubaa bu jubee ak bu jur wala bu neexee ak bu naqaree Sëñ Tuubaa moom réew mi ndax simaamul wara asri la di lay fi liet bi wamaarum min maaliki xaadibil ani loolu kon ku yàlla bi defaree bokku ci yàlla may na la Sëñ Tuubaa ba moom la waaw te kenn mënta xëtt moom ndax am na ku ma si ñëw ci moom ne ko diw de sew la jébbalu waaye faatu na waaye daa xàccoon Sëñ Tuubaa moo xam moo ci jóg waaye man jóguma ci du tee ma defal ko la mu bëgg allahu akbar kon sëñ bi ku defe ne sëñ bi moo mën a wala moom na la dee la defal la nga bëgg ñi mu war dafa am fay dafa am fay dëkk bii nekk di Dakar it nga xam ne dañoo wax ne ñetti guddi yi bu Sëñ Tuubaa bu xel mi demee ci ñetti guddi yi Dakar mu bëgg asamaan si jaxasoo suuf si dee demeewul noonu suñu imam déedéet waxewu ko noonu waaw dañuy xam ne bëggug Sëñ Tuubaa benn saaket àddina ak alaxira maasaloo kon ñetti guddi yooyu sëñ bi dëkkaliwu ko fàttali ko lu métti ba tax dëkk bi maasaloo su ko waxan kenn àdduna day tukki su ko bëggeen seen tax àdduna tukki ndax kon du jekku di jekkali daa jekku bañ a jekkali ni jekkali ne avoctu ana laa daay suran li wacc bu fekkee ne seen saa ñetti guddi yi su xel bi demee ca métti ba mu bëgg a tukkal àdduna tukki jumaay masaalik ji du am te monde bi bépp jumaay Tuubaa masaalik gi ci man ci loolu yor na mooy grande mosquée de monde mooy jumaay masaalik tubaarkàlla est-ce que kon ñi ko jiite di sëñ Mbàkke yoo sëñ Xaadim Njaay Resiita Xaadim Njaay tasawuf sëñ Xaadim Njaay tasawuf waaw
ak ña koy jàppale ku mel ni Serigne Sylla moom day bàyyi xel jotaay bu baax. ak gars yi nga xam ne moom waaw day bàyyi xel jotaay bu baax la ndax moom ku baax ko am na ngërëmu Sëñ Tuubaa bàyyam ci ñam ngërëmi Sëñ Tuubaa lañu ba ci kanam mu lañu yàlla guddal seeni fan te yokk seeni wërsëg maa ngi balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di sant itam ki nga xëy moom laay dal këram muy Sëñ Lamin Seen ci tëgg kenn fay suñ sama bokki bool yi du ko ci xasida suñu Aliou Diop Muxaddamaat Xidma ak Njaay sëñ Jaw ak ñoom ñëpp daal waa ahlu xasida yi nga xëy seen bis bi alxames ji ñëw bu del seen sëñ Fallu sëñ Mortalaam sëñ Fallu jiiti ko ci alsaan kanam Omar ña nga gaa yi bis yooyu ñu ngi leen ci publicité di leen ko wax te saa borom yàggal leen yéen toog fi maam yàlla na saa borom guddal seen fan doolu seen wér sama gaa yi yor cameraman yi yàlla na seen garab yokk amiin barke te dolli ko wërsëg te dolli nu jàmm salaamaaleykum wa rahmatulah tubaarkal taala wa barakaatu jërëjëf Baye Adama tubaarkal Seydina li ñu tàggoo moom kay di ko santaat di ko gërëm rek ndax nag li yombul lii moom daf ñu kaa cëralee bu baax a baax ndax nag dañuy di ay doomam di ay dongaam waaw wax dëgg yàlla mu nangul ñu lii waaye lépp rek mu def ko liggéeyal Serigne Touba ak Maam Cheikh Rafal di ko ñaanal kon mu yàgg fi loolu tànn ak wér Baye Adama tey nag xam naa ni moom du yàggati incha allah dina ñëwaat ci jotaay bi ndax li ñu fi war a wax moom macha allah xam naa ni ñu ko mayaat ziar bu baax a baax nag waa Njar yëpp ñu tàmbalee ko sëñ Abdou Boussa Dia ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Mam Mor Dia Njar ñu ngi koy ziar bu baax ni ngi sëñ Abdou Ndoye mi nga xamante ni fii la nekk moom koy wax dëgg yàlla di jàmbaax di ko ziar bu baax sëñ Badara Lo moom ci Thiès ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak soxna Nogay Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla di ziar bu baax a baax sëñ Moussa Mbacke Gaye defaat ma moom it di ziar mboolem mbokk yi waa kër sëñ Cheikh Ngounda yëpp nag fàttewuñu leen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ba jëm fat say mu ngi fii kon si Soprim dafa dem ci kër di gane ji benn talibé bi am kooku kar mu dem fa mu naan ndox wàccaay bëgg a dem kooku ni ko dama bëgg nga yenn mun ko moo ne diw dee mu tax a jóg kooku ni kon toll kon de Mbàkke nun ka nga jëm gënunu laa yittewoo te nun sëñ Tuubaa ñun yittewoo te yaay sëñ Tuubaa sëñ Saliou yebbi ñu ngan fi ne nañ yenn fii ndax noonu jëmunu fenn lu fii ñu yittewoo ñu yittewoo rek leen jëm waaye loolu dem sëñ Tuubaa leen gëm moom leen wóolu loolu seen mi cay wax jëm Cheikh Fall lan cay seet bu mu ko ci gisul toog alhamdulilah salaamaaleykum jërëjëf Seydina Alioune jërëjëf Baye Adama Sarr di siyaar baax sëñ Amdi Modou Mbenda di ko ñaan mu yàgg fi xalifa sëñ Modou Fall Mbenda sëñ Xalifa Fall Madior nekk fii taalibe sëñ Amdi Modou Mbenda ñu ngi koy siyaar baax di siyaar soxna Ndey Fall Fajar soxna Fall doomu sëñ Mbàkke Modou Mbenda nekk fii ci Géejawaay ñoom dañuy bàyyi xel jotaay bu baax a baax di ay sëti Cheikh Ibrahima Fall Serigne Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakkour jotaay bi passé rek bi mu génnee rek daf ma woo téléphone xalifa sëñ Abdou Sakkour da koy teewlu bu nekkee Ndakaaru Serigne Bada Fall moom Serigne Bassirou Fall Alxuraan moom tam day bàyyi xel jotaay bi di ko ziar bu baax a baax di ziar sëñ Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakkour moom it day bàyyi xel jotaay bu baax a baax waaw tubaarkàlla di ziar bu baax soxna Khady Diouf ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar bu baax soxna maam Ibnu Samb moom day bàyyi xel jotaay bi ak soxna Ndey Khady Diop di ziar soxna Say Ñang doomu Alaaji Cheikh Ñang ca Touba ñun ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax te tey ñaan ci barki sëñ Touba ñoom ñi nga xam ne dañuy topp jotaay bés bu yàlla sàkk saa bu ñetti waxtu jotee ci talaata rek ñu ngi ubbi seen télévision ngir bëgg a xool lépp lu ñuy royee ak lu ñuy toppee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ñu leen di ziar bu baax di ziar mboolem mbokk yi ñoom bàyyi xel bu baax a baax tubaarkal di leen ziar wax di ziar nag bu baax waa Lamp Fall yëpp nag bàyyiwuñ kenn nag sëñ Xaadim Njaay Kayaar ñëpp ñu ngi leen di ziar sëñ Diile Abdou Khadir Samb bu sëñ Baydi Cuun sëñ Ibrahima Gueye di ziar sëñ na Aline Cuun mu yàgg fi lool nag tubaarkal est-ce que alhamdulilah Allah